Sëriñ Abdou di soppe mbay moo jàmbaar ci toolu mbay xadara bi gërëm na la iskay diine ji walaay. Sëriñ Abdou di soppe mbay moo jàmbaar ci toolu mbay waaw xadara bi gërëm na la iskay diine ji. bokki Sénégal bismillaay may fent way di ci bégal ku soppu mbay jëmale ko ci doomi mbay iskay diine ji walaay. Sëriñ Abdou di soppe mbay moo jàmbaar ci toolu mbay xadara bi gërëm na la iskay diine ji. oy ca kaw ku nu fi naw du xam na la xam si mbir te fonk la ku la bañ ba gëstu mbiram fonkul diine ji walaay. Sëriñ Abdou di soppe mbay moo jàmbaar ci toolu mbay xadara bi gërëm na la iskay diine ji. Sëriñ Abdou mi ñooñ nguur gaa ngi xam na laay bu njaaxle ba ñëw fi yow luy seen mbir fajeef nga ko iskay diine ji walaay. Sëriñ Abdou di soppe mbay moo jàmbaar ci toolu mbay xadara bi gërëm na la iskay diine ji. ba oyi ca kaw kilifa diine fu ñu daje ñoom ñëpp yaa di seen imaam ñu nga naan Abdu yaa ñu doy jiiteel diine ji walaay. Sëriñ Abdou di soppe mbay moo jàmbaar ci toolu mbay xadara bi gërëm na la iskay diine ji. Sëriñ Abdou mi doomi soxna yi fu ñu daje ñoom ñëpp yaa di seen imaam nga naan Abdu yaa ñu doy jiiteel diine ji walaay. Sëriñ Abdou di soppe mbay moo jàmbaar ci toolu mbay xadara bi gërëm na la iskay diine ji. Sëriñ Abdou mi porte-parole bi yaa ko yor doo ci tooñ ngir sàmmoo sa yar Seydi Mbay ne yàlla la yar iskay diine ji walaay. Sëriñ Abdou di soppe mbay moo jàmbaar ci toolu mbay xadara bi gërëm na la iskay. Sëriñ Abdou di soppe mbay moo jàmbaar ci toolu mbay xadara bi gërëm na la iskay diine ji walaay. Sëriñ Abdou di soppe mbay moo jàmbaar ci toolu mbay waaw xadara bi gërëm na la iskay diine ji. bokki Sénégal bismillaay may fent way di ci bégal ku soppu mbay jëmale ko ci doomi mbay iskay diine ji walaay. Sëriñ Abdou di soppe mbay moo jàmbaar ci toolu mbay xadara bi gërëm na la iskay diine ji. oy ca kaw ku nu fi naw du xam na la xam si mbir te fonk la ku la bañ ba gëstu mbiram fonkul diine ji walaay. Sëriñ Abdou di soppe mbay moo jàmbaar ci toolu mbay xadara bi gërëm na la iskay diine ji. Sëriñ Abdou mi ñooñ nguur gaa ngi xam